ndax ay jafe-jafe ak ndogal moom moo ko ci mujj fekk. jëkkëram mi ngi ci ligne bi Maxu ñu ngi lay nuyu Maxu Mandela. waaw Pape Makhtar ñu ngi ziar maa ngi nga am jàmm. ñu ngi sant alhamdulilah. sama alhamdulilah ñu ngi ziar. di fàttali ni yow yaay borom këru Coro Mandela ñu dégg la ngay def ay révélation ci conditions yi nga xamante ni nekkee na ko déjà Coro Mandela suñu sœur boobu ci yan conditions la nekk jamono ji est-ce que mi ngi si jàmm bu baax. Des conditions très difficiles très très difficiles parce qu'en fait yéen ñi nga xamante ni je vous prends comme témoin parce que yéen a doon liggéeyandoo ak moom ci koor gi elle parvenait difficilement à terminer les émissions yéen daan ngeen ko gis à chaque fois elle pouvait pas tenir 30 minutes yoo xamante ni du jóg wàcc mais donc comme yéen da ngeen ko wóolu woon nag waa kër gi wóolu ko ne ko dénk ko seen émission bi nga xamante ni moo doon daw ci koor gi elle voulait pas décevoir moom c'est une femme de défi elle voulait pas décevoir mais bon xamoon nañ ne après koor gi moom dafa waroon jël repos donc parce que nit ki tamit bu demee ba ëmb ba toll presque 7 mois donc yaakaar naa am na yu bëri yoo xamante ni mënoon na ko dootu ko mënati quoi donc ci ba muy jeexal je pense à deux jours de la fin des émissions ci lañ ko convoqué donc oui vas-y bi ñu ko convoqué wax na ko ñëw na ci rajo bi wax ko fa ci télé bi wax ko fa ne leen dañ ko convoqué donc man je trouve que ne Coro Mandela elle est justifiable comme tout le monde bu ñu ko convoqué dafa war a ñëw bu ñu ko convoqué ñëw na donc c'est vraiment dommage ce qui s'est passé parce que tamit man li ma gis mooy nit doomu aadama dafa am loo xamante ni daf ko yeyoo ci ay cër yoo xam ne dañ ko koy dox mais doomu aadama kenn ko toroxal rawatina bu nekkee jigéen donc nit koo xamante ni donc da nga ko convoqué mardi bon man ak moom yeewu jël oto dem ak je pense ak Salma était témoin ñu ànd dem cybercriminalité dem ba ñu demee foofu noonu donc elle a fait son interrogatoire comme ñi ko woon wax nañ ko lii lañ lay toppee lii ak lii laaj ko mu tontu parce que c'était pas facile parce que nit koo xamante ni ba nga juddoo ba léegi mosoo am plainte mosoo am plainte boo duggee police carte d'identité la soo ñëwee ñu lay laaj di la taxal ci yoo xamante ni kat peut-être que bett na la dina la jaaxal trop quoi su rawatina koo xam ne dafa tollu diggante ba ci la ko perturbé stress ak grossesse àndul ci la ko perturbé léegi ki ko doon defal interrogatoire mu doon koo xam ne premier jour elle m'avait dit que la dame l'avait respecté ñu taxaw wax mu explique ko ba mu defee ba pare biir bi commence mu am ay palpitations yu métti mu ne ko ñu jeexal ñu dem hôpital ci la dem hôpital bi mu demee hôpital premier jour deux jours boobu dem na ñaari hôpital dafa dem hôpital ñu jox koy affaire ba pare ci guddi gi tamit mu amaat problème affaire bi xaw a métti mu ñu delluwaat hôpital bu ñu delloo hôpital médecin bi jël ko ne waxoon nañ ko ne col bi dafa wàcc donc la solution donc man je suis pas médecin mais médecin xam ne la solution mooy le repos parce que ku ëmb sa col wàcc day xaw a difficile boo am na déplacement yooyu def rek li nga ëmb mën na nax saay donc ci cadre boobu ci mais bon bi mu ñibbi si waatee amoon na 10 jours de repos bi mu ñibbi si waatee le lendemain donc en fouillant les journaux revue de presse bi ci lañ gis l'observateur publié que ne Coro Mandela dañu ko woo man je voudrais vraiment éclaircir le rôle de l'observateur dans tout ça mais bu ñu convoqué Coro Mandela moo ko war a yëg wala moom la ñu war a jox convocation bi pourquoi l'observateur le premier jour l'observateur génne na ne Coro interrogatoire bi nii la demee audition bi nii la demee mais audition boo xam ne pareegul dafa war a ñëw motal ko mais naka la nu mu tëddati l'observateur ak IGFM génne ay wax yoo xamante ni yow kat man ci presse laay liggéeyee je pense nekkuma bokkuñu groupe mais xam naa comment ça se passe
war a génnee ay éléments ne lii lañ fa Coro wax lii la fa Coro wax est-ce que yaa ngi dégg bu baax. mel ni un acharnement boo xamante ni Coro dafa am lu mu leen def wala dafa leen fayal seen tax mais chaque 30 minutes ñu génne ne Coro lii la fa wax Coro lii la fa wax yeneen site génnee ko bu ñu waxee loolu Coro bi mu gisee ne kii kat ñu ci l'observateur bind na ne Coro dañ ko convoqué waat le mercredi donc elle m'a dit papa am dafa mel ni kat l'observateur bind na ne dañ ma convoqué mercredi alors que man j'étais pas au courant yëguma ko et son avocat mën na ko seede je pense am ngeen ko mooy Aïda Savara bi nga xam ne maître Moussa Sarr moo ko boole ma koy gërëm tamit ci liggéey bi mu def maître def ci liggéey bi rafet ba mu ñëwee ba moom la jotul woon convocation te yaakaar naa ne nit ki boo ko convoqué mu ñëw mais ay la yéwén mais convoqué boobu bu dee da nga ko nar a convoqué waat mu am repos sax yow yaakaar nga ne dafa war a ñëw mais convoqué ko mu ñëw waat ko ni nga ko defoon woo ko téléphone ne ko ñëwal premier jour bi déplacé dañ ko woo mu ñëw mais pourquoi toute cette humiliation nga ñëw këram wàcce fa oto wàcce fa ay nit devant sa fille nga jël ñu dem ne ba mu ñëwee parce que bu ñu ma envoyé bi ñu ma woowee ne ma bi ma gisee la l'observateur bi même pas 30 minutes ñoom ñu appelé ne na ñëw dañ leen war a indil convocation pour après Korité gi je me suis dit madame nee na dañuy indi convocation mais bon c'est bon après bu ñu coupé noonu moo waat leen ma ne leen est-ce que doo leen bàyyi man ma ñëw jël si ko ñu ne ma non ñoom ñoo ko war a indi à la règle ma ne leen ok c'est bon apportez ça ñu ñëw bi ñu ñëwee ba pare toog rek après may xaar ñu indi ñu jox ñu convocation ñu ne est-ce que pare na pour ñu dem ma ne ko non ñoom loolu de mu ne ma ne ko déet après j'ai appelé son avocat maître Moussa Sarr mu ne ma comme ñoom gis ay situation bi ni mu mel ni Coro ils prennent la responsabilité lu ko dal ñoom la et est-ce que xam nga benn affaire li may wax nii dafa am seede. oui Coro bi mu demee hôpital bi mu demee kii. cybercriminalité. dañ ko bëggoon yéegal te dégg il paraît que tey jii laay doon am certitude que ne dañ ko yéegal 5e étage. mais imaginer li ko xam ne nii risque yooyu mais risque yooyu la moo ko fi jar. ci publication ci partage lien. mais nit ki su defoon dara lu grand sax ñu ne def sàcc wala dafa dara sax mais ay la yiwén koo xam ne ne leen ne la grossesse dafa am ay risques. nga yéegal ko ba 5e âge pour def benn audition boo xam ne mën nga ko def ci suuf yooyu volonté manifeste de l'humilier te après soo leen gisoon image c'était vraiment triste. soo ngi jooy. xam naa ne dina jafe nga dellu si ci mbir yi te sa xol du tooy mais di la jaajëfal bu baax a baax liñ ci soxla woon yaakaar naa am nañ ko ci ay information Moustapha lii mën nañ ko tuddee voix autorisée parce que borom këram la donc situation bi nga xamante ni Coro dund na ko moom xam na ko bu baax a baax te yaakaar naa ni li mu wax aussi témoin la te li mu wax nii renseigné na Sénégalais yu bëri yi nga xamante ni amuñu woon yenn information yi. sama xel dem ci Coro. Forcément sa xol day naqari mais di wax borom këram maxu moomu ne ko il faut tenir bon et je sais que il va tenir bon man xaw ma ne woon sax tey nag Pape da ngay wax ci affaire Coro mais ça tombe bien xam nga tax ma ne ça tombe bien parce que man ak Pape Sané mii toog lépp loo xam ne def nañ ko ci mbir moomu ñun ñaar ñoo ko ànd keroog bi ma ñëwee fii keppaar gi xawmatuma ban bés la am na lu ma doon jóg lu bari di jóg di génn di ñëwaat ba Awa Diop Njaay naat ba borom ñaari galon ñaari soxla xaw ma nu nga ko waxee woon booba Coro mii laa doon waxal parce que bés boobu lañ ko yónnee convocation mu woo ma fii ne ma yónnee wuñ ko convocation dañ ko woo téléphone ne ko na wuy si ma ne ko man li ma lay suggérer mooy bul wuy ji mukk te waxoo ci ak avocat ba mu wax la ne defal lii ak wala defal lee mu dem waxtaan ak maître Moussa Sarr ak maître Abdinar Ndiaye ñu ne ko comme dañ la woo téléphone rek demal man maa ngi koy tooñ naan ko xam naa ne bon comme affaire topp kaa yooyu yow da nga doon liggéey si affaire toile certainement am na lu ñu la bëgg a laaj xëy na da nga ci xam dara ci laa woowee Pape Sané mii ne ko Pape mu ne ma ne ko suba xamatuma ban bis la woon lu mu teel la jóg bu Coro dem mukk cybercriminalité te jiitu woo ko fa
na nga fekkee la fay xew yëpp soo mënee fexe sax pour ñu jéem a xam pourquoi on l'a convoqué jéem ko moom Pape aussi mi ngi nii toog mu jël téléphone am di ca ne ba keroog bi ñu ko convoqué ba mu dem wuy ji bañ libéré waat ko man bi may yeewoo suba moom mii laa njëkk a woo moom Pape Sané mii bi may yeewoo gis ay appelu Coro dama tiit ne lan moo xew parce que boobu je me disais que ni bon convoqué dañ ko déglu nañ ko xëy na dañ ko téye wala dara bi ma woowee Pape Sané Pape moom wax ne ma li mu ci mujj dégg mooy bàyyi nañ ko ma ngay ñibbi këram effectivement ci laa woowee Salma Ibrahima Fall mu ne ma ñi ngi ñibbi taxal ma paas la Coro mu paas ma ko ma wax ak moom et je savais qu'elle ne se sentait pas très bien parce que man dafa am lu ma dal man du may je sais pas comment expliquer ça naa ci ñëwaat suba ci live bi man dana def mais man du may xool nit souvent ci ay gët ak gët je ne sais pas Coro dama ko fekk fii ci salle maquillage bi ci biir koor gi ma fekk ko ci salle maquillage bii mu tëdd ci kaw taabal jooju bi ma ñëwee gis mu fa kenn moom rek laa fi gis quoi ma ne ko Coro ça va mu ne ma ça va bien ma ne ko ani maquilleuse mu ne ma est-ce que ñibbi est-ce que demul ma ne ko est-ce que ça va mu ne ma ça va bon ma dem man xaw ma lu xew bi ma ñëwee parce que man li ma def salon d'honneur bariwul je voyais que bu ñu def émission bi comme ni ko boroom këram waxee léegi pratiquement chaque 30 minutes Coro tekk micro am génn chaque 30 minutes dina tekk micro bi génn ba mu yàgg mu ñëwaat toogaat xam naa kii seetaan du ko xam après ci laa laaj xale yu jigéen ñi ne ma mais yow Coro mii jigéen wérul la moo tax mënul toog lu yàgg ma ne ah je comprends maintenant gis nga keroog bi ñu ne ñoo Coro yóbbu nañ ko déféré nañ ko mu jàkkaarloog procureur après defe naa Pape mi moo ma woo wax ma ko non borom këram moo ma woo moom maxu dama Moustapha nee nañ dañuy yóbbu Coro commissariat bu fanaane fa ma ne ko loolu mënta nekk c'est impossible parce que jigéen wérul mënul fanaan commissariat surtout koo xamoon ne amoon na une grossesse difficile déjà ci laa woowe Pape Sané mii bi may daanaka bi may raccroché ak Pape fi ma toog di waaj a ndogu defe naa heure yooyu la ma Salma Ibrahima Fall mii woo di jooy ma ne ko qu'est-ce qui se passe mu ne ma mu gaaw leen parce que Coro dañ koy indi ci commissariat mu daanu ma ne ko daanu mu ne waaw ma woo Pape Sané ne ko foo nekk mu ne maa ngi côté Yaraax defe naa Bel Air ma ne ko Pape bu ñu dogee nañ daje ñu dem commissariat keroog bi ñu dogee ba pare avant may départ lañ ñu wax nañu yóbbu nañ ko hôpital principal fa lañ daje man ak moom Pape Sané mii ak man ak boroom këram ak famille wu Coro keroog hôpital principal bi ñu xoolal bi ñu dogee ba presque 22 heures fa lañ nekk man kenn nettaliwu ma maa gisal Coro ak sama ay bët ñaari alkaati ñoo ko indi foofu des gens très gentils bi ma ñëwee nuyoo naa ak ñoom waxtaan ak ñoom ba dugg ci fi nga xam ne fa la nekk dugguma ci salle bi ñu ko hospitalisé mais gis naa Coro ak mes propres yeux Pape Mokhtar man du ma médecin du ma enquêteur du ma magistrat du ma dara mais am naa soxna jigéen wérul Coro bi ma gis xel wurul xalaat nga koy téye ci commissariat wuruma la di ko yóbbu ci kaso je l'ai vu de mes propres yeux ci fi ma taxaw ci la médecin yi woo benn sage-femme en tout cas jigéen la man je fais pas la di xamuma sage-femme ak yooyu ci la jël téléphone bi jox ko alkaati bi maa ngi taxaw pour mu wax ak certainement le médecin kooku moo ne ko kii mënul dem fii lay fanaan ci sama kanam la alkaati bi waxee ne kon moom na woote xaw ma fan ñu indil ko ay bagage am parce que moom alkaati bi moom mënul bañ a fanaan fii ba tax mi ngi wax ak kii yooyu ñu naan fii amul fu mu mën a kii ak yooyu mu ne moom mënu fi bañ a fanaan parce que kii elle est en garde à vue mënu ko fa bàyyi Pape femme boobu ci lañ jóge man ak Pape Sané ànd dem ñibbi ñun pour ñun fa lay fanaan bu subaa ñu kii maa ngi naan ko te Pape may ma rek parenthèse bu gàtt man journaliste la man journaliste la Sénégal gii bariwu fi ay homme politique yoo xam ne wala ay kilifa ci réew mi yoo xam ne mën nañ la Moustapha de woo na ma dig ne ma naa ko dimbali ci nangam intervention du ma ne amul mais bariwul mais keroog Pape Sané mu ngi nii ku ñu yaakaar ci réew mi que ni buñ ko woowee mu dimbali ñu Coro bañ a dem prison on l'a fait man dem naa ba woo un ministre de la République ne ko damay ñaan rek sukk ñaan su fekkee ne mën nga ci lu tuuti wooteel wax ne nañ ko bañ a yóbbu prison buñ ko soxlaa dinañ ko andi parce que man dama gis état woo ay magistrat wooloo mën moo tax le lendemain bi ma boroom këram woowee ne ma Coro non Ouleye Mané bi nekk fii moo ma ko wax ne ma Coro dañ ko placé sous mandat de dépôt
Pape keroog j'ai pas pu retenir mais lan xam pourquoi. Parce que dama woo borom këram. ne ko Adi Thioro mu ne ma mi ngi ci biir moom ak avocat am ma ne ko est-ce que dañ ko placer sous mandat de dépôt mu ne ma yëguma ko. dégg naa ñu koy wax rek. affaire boobu metti na ma metti boo xam te parce que bëgguma ko woon a yëgal ne dañu placer borom këram sous mandat de dépôt. Bon, c'est bon. Keppaar gi On comprend un peu Pape Matar. Émotion bi il fallait que nga dem hôpital keroog ci guddi. gis Thioro pour comprendre lii dal Moustapha ak lii dal léegi borom këram. wax fa dëgg yàlla ni mu ko waxee noonu la demee te Pape Matar yoo xam nga ma man je suis très critique vis-à-vis des policiers et des gendarmes. et des magistrats yow loolu xam nga ko. mais gis nga Pape Matar ci bii affaire il faut rendre hommage aux enquêteurs de la cybersécurité. waaw man je le dis en toute franchise su ñu demee ba bañ a retenir Thioro garde à vue parce que moment ba nga xam ne la fa Thioro nekk yëpp Pape Matar moment ba mu fa nekk yëpp Thioro toutes les 15 minutes dana jóg tàggu dem toilette toutes les 15 minutes dana jóg tàggu dem toilette loolu xam nga lu muy wan mooy que son état était d'une extrême gravité jour boobu à la cybersécurité waaw mais ndëgëm enquêteur bi ci boppam moo jël moom décision responsabilité xam ne que ndaw si ma fi yore depuis des heures muy dem di génn di dem toilette di ñëw ndaw si état de santé n'était pas compatible avec une mesure de garde à vue ndëgëm enquêteur bi moo jël responsabilité boobu ne ko demal nga ñubbi mais madame dama nga xooli sa médecin mais loolu rek waroon na tax ñii nga xam ne ñoo nekk parquet mooy maanaam le procureur de la République mënoon jël en compte le côté humain de cette affaire là neewuñu dafa def lii wala daful lii de mais on parle Pape Matar d'humanisme. Oui. gis nga justice bu àndul ak humanisme nekk humanité nekkatul justice. nekkatul justice. dama ne la pour que nga comprendre l'état dans lequel se trouve Moustapha Diop il fallait que nga fekkee les différentes étapes garde à vue bi après garde à vue bi retour de parquet bi après retour de parquet bi daanu bi mu daanu ak évacuation bi ñu ci def loolu ku ko fekkeewul munoo comprendre un peu ce qui a révulsé son mari révulsé Moustapha Diop mii révulsé Salma mii Ibrahima Fall wala man mii moi sax voilà quoi j'ai un peu de retenue par rapport à ça mais li ma mën a wax daal Pape Matar c'est de la cruauté c'est de la cruauté lii ñu teg Salma astafurlah lii ñu teg Thioro c'est de la cruauté pure et simple. Peut-être que médecins yi am na li nga xam ne duñ ko wax officiellement ils sont sous serment. Oui. mais très sincèrement gis nga guddi googu kenn ki bi mu ñëwee di defaraat otom pour gën a gaare daf ma ne yenn indi kii moom mu ne ma sawaay ma ne ko mu ne fexe leen ba xale bi bu mu dugg kaso mu ne ma ça peut mu ne ma nii on a même peur que fii ak fajar mu wasin c'est-à-dire un accouchement prématuré mu ne ma ragal nañ ko mu ne ma parce que xaw ma lan dafa dilaté nu mu ko waxatee am na nu mu xam col bi dafa ubbi dafa dilaté mu ne ma mun na wasin fii ak fajar on est en train de tout faire
pour wàccee stress bi wàccee tension bi mais lu mel nii su ko dalatee ça peut être vraiment préjudiciable pour elle. waaw mais Pape Matar enquêteur bi nga xam ne qui est sous les ordres du procureur de la République mu mun a taxaw xool ni que kii wéerul du ma ko garder à vue bàyyi ko mu ñibbi wax fa dëgg yàlla sous procureur tenirul compte de tout ça fajar mooy cappantati mu yónnee na leen da leen jëli ko par la force indil leen ma ko mais acharnement bii ñuy wax Pape Matar kenn mënu ko dindi. non kenn mënu ko dindi. Pape daf may fàttali benn wax bu fi capitaine Touré waxoon. à l'époque bàyyiwuñ ci woon attention trop te keroog li ma fekkee loolu la sama xel njëkk a dem capitaine Touré bi ñu nekkoon na dem jàppi Ndeye Khady Ndiaye. ci hôpital principal fekk mu am doom bu prématuré. ci nettali capitaine Touré dafa wax ne procureur daf leen wax moom ak son patron ne leen seen xolu yërmande yii. moo leen di sonal est-ce que yéen a ngi fàttali loolu. oui c'est vrai c'est vrai c'est vrai. yéen a ngi fàttali loolu. effectivement. tey jii enquêteurs yi nga xam ne ñoo doon entendre Thioro. xolu yërmande la ñu àndal. man alkaati yi ko indi hôpital principal ñaari jeune lañ déjà dem naa ba àgg ci ñoom. ba ñuy tooñante nii. ñun ce qu'il nous fallait mooy faire tout pour que Thioro le lendemain buñ ko convoqué avocat am dem wuy ji yóbbu certificat médical bi nga xam ne effectivement am na ko. mais convoqué wuñ ko dañ ko jëli. dañ ko jëli c'est ça la réalité. dañu woo borom këram ne ko dañ ko indil convocation mooy leen mën naa ko gis ñu ne ko noo wax ñu fu mu dëkk. mu wax leen fa mu dëkk tegtal leen ba ñu agsi këram ñu ñëw ne ko na sol yéreem ñu yóbbu ko. koo xam ne bi nga koy yóbbu déjà pour nga dugal ko ci oto bi dafa jafe pour yéegal ko ci oto borom këram dafa jafe. bi mu daanoo commissariat principal dégg naa borom këram nettali te loolu Salma fekkee na ko. que ni daf leen sage-femme bi fa njëkk a ñëw da leen na ngeen fexe tànk yi bañ a écarté wu mooy li Pape doon wax sànq. parce que jigéen wérul la nañu dajale tànk yi buñ koy jàpp di ko dugal ci oto bi. mais dans tout ça comment est-ce qu'on peut mettre une personne comme ça en prison koo xam ne yow mi ngi fii ci réew mi mais ñii ñu takkal ay bracelet électronique. oui. mais ñoo gën a wér Thioro fuuf. merci. fuuf ñii ñu may liberté provisoire ñuy dox ci réew mi di doxi seen soxla ñoo gën a wér Thioro fuuf. ak lu Thioro mënti def man depuis le début j'ai fait un choix mooy je me prononce pas ci lan la def ak lan la deful te am naa ci sama ay points de vue bés bu ñu ci yeggee dinaa ko wax. mais man li ma bëgg a wax mooy li Pape Sané wax sànq mooy l'humain bi nga xam ne moom la yàlla moo ñaal ci doomu aadama bu nekk nga xam ne ñun duñu ay doj da ngay gis loolu naqari nga bëgg mbaa nga jooy. mais loolu moo war a nekk ci magistrat nekk ci keneen ak koo mënti doon nag l'humain c'est-à-dire que c'est vrai que j'ai entendu dire que Léopold Senghor disait qu'on ne fait pas de la politique comme avec un cœur de jeune fille mais ki nga xam ne day àtte di yóbbu nit kaso am soxna am ay sœur am lépp xam ne kii mën na ko bàyyi mu ñibbi këram te heure bu ko soxlaa dina ko jot mën na sax jël ay dispositions yoo xam ne dana toog këram du fa génn am na possibilité bi am na possibilité yóbbu ko foo xam ne du fa bouger mais du doon prison mais malgré tout ils ont préféré la mettre en prison li ci maître Moussa Sarr wax rek moo ci am qu'ils assument leur responsabilité jusqu'au bout parce que tey réew mi nit def na fi lu fi gën a garaaw fuuf te dara jotu ko mi ngi këram di lekk ceebu jën bu neex su guddee mu reere ginaar du jàpp nañ fi nit ak trafic de faux billets non lan moo ko gën a garaaw ci économie wu réew vraiment kooku animu mi ngi dox soxla ak yeneen ak yeneen ak yeneen Idrissa Seck Mburok Sow